di ko dénk ba mu ko ne yaa xalifata rasulillah imma an tarkaba wa imma an anzila ni ko yow xalifa bi yonente bi benn nga war mbaa ma wàcc Abubakar ne ko lastu bi raakibin wa lastu bi naazil déedéet du ma war te doo wàcc inni ahtasibu xutaaya haasihi fi sabilillah ni ko sama jéego yi ci yoonu yàlla laa ko boole bi mu feebaree it nangu wut a faju ngir jox ay mbiram yàlla saxaaba yi dañ ko seet seen ni ko ndax duñ la wool ab docteur mu ni leen docteur bi gis na ma ñu ni ko lu mu wax mu ni dani leen mu ni leen dani ma inni fa'aalun lima uridu mu leen loolu la ma docteur bi wax man de lu ma neex laay def bokk na ci jikko yi gën a feeñ ci jikko yi Abubakar tabe Abubakar ku sàmmoonte la woon ak njàmbaar ku sax ab xol la ku dëgër ab xol la ku amul dogu la ndax tabe gi ñuy wax buñ ciy joxe misaal rek dañuy wax ni bu fekkee alalam fukki xaaj la juróom-ñeent yee joxe na ko jëkk gàddaay gi joxe na ko ci di xett li ñi nga xam ne dañ leen doon bundu xataal ci jullit yi diggante ay Bilal ibnu Rabah ak ñu dem ni ñoom lépp lu mu am ci alal dépensé na ko ci xaswatu Tabuk ndax bi yonent bi wootee ni ñu ko waxee woon ci gannaaw Omar moom dane bu may jiitu Abubakar tey laa koy jiitu daal di xaaj alalam andi genn wàll gi waaye Abubakar moom la mu yor lépp la joxe bu ñuy andi misaal ci ak njàmbaareem mën nañ ni amul benn xare bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam xare te Abubakar fekkiwu ko ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw bokk na ci ñu néew ña saxoon ci jamono yu Uhud di aar yonente bi bokk na ci ñu néew ña saxoon ngir aar yonente bi ci jamono yi xareb Hunayn Abubakar moo def bopp nen bot ci jeesam taxaw ci wetu baraag biñ néeg biñ xayma biñ sampaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ragal yéefar yi dal ci kawam bu dee xol bu dëgër maanaam sax am xel képp nga xam ne ab xolam dinaan tekk nii ba dara du ko déranger yonente bi bi mu faatoo ba ñëpp jaaxle Abubakar moo ñëw wax ak ñoom dalal leen ni leen ku daan jaamu Muhammad na xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey ku daan jaamu yàlla nag yàlla mi ngi fii di dund te du dee mu ko bokk na ci ak dëgëram arme Usaama boobu mu yebal te booba arab yi ñu ci ëpp murtat ñëpp amul jaaxle dogu gi mu dogu ci yebal ko mu dem loolu bokk na ci ak dëgër Abubakar daana wax ni ak muuste ga gën a muus ci ak muuste mooy ak ragal yàlla waaye dof gi gën a dofe ci ak dofit mooy ak kàccoor wax nañ ne dëgg gi gën a dëggu ci dëgg yi mooy al amaana fen wi gën a soof ci fen yi mooy al xiyaana Abubakar daan def saa bu masaan lekk aw ñam woo xam ne dafa lënt daf koy wàccu fay daal di wàccu looju ko ba mu génn mun yàlla laa tu'aaxirnii bimaa sharibathu al-uruuqu wa gaalat al-amaa yàlla boo ma jàppee li ci samay siddit naan ak li ci jaxasoog samay butit daana waxit ni mbir mii day dara du ko defar lu dul la ko defaroon ceg njëlbeen kenn du ko mën a gàddu it ku dul ki ëpp ci yéen kàttan gën cee moom boppam maanaam nit bu nutul bakkanam daanaka du mën a taxawal diine loolu la jubloo wax ku mu masaan di dénk dalay wax ni la yow sama mbokk sama dénkaan bii de boo ko jàppee bu la dara gënal dee daana wax nit ki saa bu yéemoo ci dara ci mbiri boppam bu ci yéemoo ci dara ci mbiri àdduna rek yàlla daf koy mere ba muy tàggoog taar boobee mu yéene boppam daana wax ne jullit yi rus leen yàlla man de giñ naa ci yàlla ne su may dem ci duus ba sax damay muuru ngir am kersa ci yàlla ragaloon yàlla ba bi mu demee ba faatu des ci doon wax ak neexoon ma doon ak garab goo xam ne dañ ma dagg rek lekk ma jeex daana jàpp ci catul làmmiñam di wax ni lii de lu ma dal moo ma ko teg Abubakar daan def bu waree ci ak gileem ba yar bi wadd sax day yësal gileem gi wàcc dem jëli yar bay door a yéegaat buñ ko ne waaw yow mënu woon wax rek ñu jot li la yar bi mu ne yonente bi moo ma digaloon ma bañ a laaj nit ñi dara
nga xam yonte bi tere gu muy tere nit di laaj nit dara ba mu ko tere àgg na ci yar bu wadde mu jox ma ko sax ko def kon ñooñu yàlla rek lañ seqoon ak nit ñi daana wax ni jox nañ ma mbir mi gënuma leen su ma jubalee dimbali leen ma waaye su ma wàccee aw yoon nag na ngeen ma jubbanti léegi Abubakar mi ngi faatu ci diggante timis ak gee ci 2 fukki fan ak benn ci weeru jumaadal axir rahmaani haysu qasada ab murit bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub